am du wess ci ndiam ñak saxul sa way waxul bele bele baxul yalla yalla le temps presse presse sénégalais ci la stress kid met kid wi kid ñu ñak sé fa dand sëriñu dara stress dom nok yaay tok bay jog fay ku ji pension yi presse wu ga bless relation ak demi joué gor mat fay appartement bu loué ay rek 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 ce sera gris bu nek ci pop top tout tanki joué de science ñak chance ak xel bu dal da ñu échoué ci cette tel sera ti jour ci mbéd mi ñang dangerous like a taliban den ci rous le contact taliban gangoro abdou kay formé wu cas cas ba tas bunti fermé wu kuntu ba ci lire bu fermé wu nday am dir comme fermé wu et le wërse xewar wo ko tandel yam ku nek su doomu rafale ci ko lagu la fay dem ding ko yobale lek ba sour nek ne meku ñenu aduna dem na ci neex amul solo love it is now right there jombo tu ko doxé la mo su koy def dana ne yi tane du gele ñu tax ak u gele no da dem koy xé aduna amul solo love it is now right there jombo tu ko doxé la mo su koy def dana ne yi tane du gele ñu tax ak u gele Sénégalais ak ñëmé laissé aller bi jaar lay topato ñu ci jamm lay topando roy jax mëna yaq ñëmé tak borom xaaliss duma ko ñëw xamul lo ñu koy amé ak mëna fëkk jëf wa kété ko du jëf tok mbéd yaq ter bureaucrate dundé ger mëna wa tam dem ci di ngrat fu jëm masla ta son to xass la fayanto gëgënte di ñënte gañënte xañënte bëgg kët rek na jonn am lu bari ta du son dëkk bi fess ak profane intellectuel ñu wara yobu fan turiya critiquer perte temps polémiquer on peut le lepp ci suñu droit na tok fay ko suñu droit profito ci événement yok sen marchandise chauffeur yi sen tarif waxa def ney rafet wu yene mukk sama ram de fet amul solo love is now right there jombo tu ko doxé la mo suñ koy def dana ne ñu dalé bu melé ñu tax u gele no fay tan ko xex nok ndol dal c'est ben sa dañu yew suñu yaay bu nu jut mo li may lu ñu nekké xam nga ñun dafa metti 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 fi quoi xam nga mo tax may wax lolu xam nga dimbali yaay ak papa xam nga ak suñu nijaay tamit yo xamne dañ son suñu bu ni nek xala tamit lepp xam nga nais quoi motax xam nga may wax lolu quoi amul solo love is now right there jombo tu ko doxé la mo suñu koy def dana ne ñu dalé ñu gele ñu tax ku gele no da dañ koy xé Amul solo love is now right there jombo tu ko doxé la mo suñ koy def dana ne ñu dalé ñu gele ñu tax ku gele no da dañ koy xé sama tana mo misal boko waxe boko waxul ku nek li do ce tagoy na la misal ba par len ci suyi sagal ni xey ate ci sa baba sa ma ci déclenche ma ku rek ko fay ni ne di rew bew la ngeew fuy waw saw du sa kol fan de gruis ni se le rappelé ki ba nga rax ko lo de ko wax ko ko je ku nax ko tanel bu ba koy wax fi ku fi de ki ka yag raay ko ray dama no di fi ko gi di say sa la mo ko ni fi sa go sa gat sutu la ma sa morom da justice bu sox la am do man do ka sa ko sew la yalla na ko sa gemi ka ko sa do de ku nam na la wako say sa de le wato ga ya ni set ni na wako dan do sa yo di cho sa ne gale blend sa pel du esko sa ma mo yolo say frère di tek dil say sœur di jeng da tul janga ku nek man nga def fa commentaire ki sa bu ne wen la Amul solo love is now right there jombo tu ko doxé la mo suñ koy def dana ne ñu dalé di gele